ñi ngi joxe kàddu yu nuyoo yooyu boole ko siyaar jële ko ci xalifa bu tedd bi muy Serigne Cheikh Niang Serigne Cheikh Faty Niang mi xalifa Maam Góor Saane Niang waaye kàddoom mooy kàddug Serigne Mor Jama Niang mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Baara Xujja Niang mi wàjjuru Góor Saane ak njaboot gi yépp ñu bokk sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sant bokki jullit yi fi daje yépp am mbégte lool ci woote gi ñu woote bokk yi xarit yi soppe yi kilifa diine yi kenn ku ne ñëw teew si ngir yàlla bésu Maam Góor Saane bii sëriñ bi ak njabootam seen xol sedd na guy ni ngeen serale seen xol ñoom it ñi ngi ñaan yàlla serale ko seen xol bépp kilifa diine bu fi teew sëriñ bi nee na gis na sa taxawaay xam naa la ko gënaloon kenn ku ne ci kilifa yi diine yi ñu tudd sa tur waaye dafa mel ni jataay bi moo ko mayewut ndax ni mu demee mbir mu ne nam ñëwee lañ koy jàppe waaye nag bu ñu tuddee njabootu Maam Borom Touba tudd njabootu Seydil Haaji Malick kon ñépp dugg nañ sant it kilifa aada yi ñi ngi leen di sant ci seen taxawaay nit lépp lu mu bokk ñu boole ko ca mu sant gërëm ñaan te kilifa aada yii ñu yàlla cëralee jox nañ cër kër gi ak njabootu kër gi waaye mën nañoo wax na jox nañ cër diine lislaam bépp ndax wolof nee na ku yàgg ci loxo noo ko fabee tam na ñu commencé sant ngërëm ci suñu cër muy suñu ministre Aly Ngouille Ndiaye mu yóbbule ñu jotale ñu ko ci ñépp ñi nga xam ne ñoom la ko seet ak politiciens yi mu bokk ak nekk ci réew mi ñépp ñi mu bokk ak réew mi te bokk ca maître Amadou Ka bokk ca Samba Ndiobène Ka bokk ca maître Amadou Ka tudd naa ko waaye bokk ca yeneen parti politique yi ma gën caa ràññi Ali Salah Diop bu réew mi ñu sant leen gërëm leen cër bi nga xam ne ñoom lañ seq ak njabootu kër gi def nañ ko ba mat sëkk waaye du caagee ne teraanga yi ñu leen jël jox leen sax bari na lool sant nañ ci gërëm nañ waaye def nañ benn acte buñ seq ak ñun boo xam ne ñor nañu lool ndax man maa daan wax ne politicien moo borom oto bu otoom fay ñoo yem boo ko poussé bu tàkkee duutu wóoloo taxaw sax sant la bu baax ba mooy yëkkati loxoom nii ne la dem na waaye ñii ñu yàlla boole kat meluñu noonu def nañ benn acte fii ci dëkk bi lu marqué waa dëkk bi la ndax dañu am suñu doom bu àndoon ak ñoom ci yëngatu ñu di ko wax Babacar Thiam mu doon ndaw lu amoon yaakaar ci dëkk bi ci wàllu diine ji ci wàllu bokk bi taxawoon lool dama gutoon fenn waaye am cër lool ci wàllu diine ji dem nga frappé woon dëkk bi lool ci ànd gum àndoon ak ñoom ci seen campagne yàlla nattu ko mu accidenté ñu dem jamono wóor na yàlla man ci ñim jege laa bokk waaye fàtte naa bis bi mu demoon waaye dama toog rek benn délégation ñëw na Samba Ndiobène Ka moo leen yebal dañu ñëw pour jàngal alquran Babacar Thiam moomu demoon àndoon ak ñoom yëkkati som bu bari jox ko ne ko ñi jàng alquran joxal ma leen ko yëkkati som bu bari dimbalee ko wajjiri xale booba acte la boo xam ne bii bu ñu dugg la bu ñu ñor la
rawatina nag ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñoom jox nga cër kër gi ba waa kër gi yëg ko kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan yàlla mi nga xam ne moo mën a defaru mbir képp koo xam ne ñëw nga ci place bi ña ngay fekk sax yàlla nga leen defaraale sant nañ bu baax ba jëbeeg nañ bu baax cérémonie bu mas a am ci penc mii cérémonie bii la ñëpp xalifa kër beeg njabootu kër gi ci cérémonie bii la seen xol gën a sedd foofu waay jóge nag ak foofu waay jëfee moo xam ci réew mi nga ak nu mu mën di doon moo xam ak ganaar la moo xam ak gàtt la moo xam sax matt la moo xam lu mu mën di doon ba ca kaw ñoom ñëpp kenn ku ne li nga indi sëriñ beeg njaboot gi gis nañ ko ñu mobilisé wu joxe seen bopp dugg ci kër yi di taxawu kër gi sëriñ bi nee na foofu waaye taxaw moom nga fa taxawal sant nañ ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp di gërëm waa média bi di leen ñaanal yàlla waaye it ngor maye wut sëriñ bi jeexal kàddoom te santut gërëmut boppam boo koo xam ne kii buggut ku ko sant waaye gor la te duñu gën a gore alaaji Ousmane say mag nee nan ñi ngi ko seq ak nee nan sant nan la gërëm nan la lu fi ñëw yawa nu mu mel yawa yàlla yokk la tabaraka la salaamaaleykum wa rahmatullah